toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen nuyu leen ziar kenn ku ci nekk di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ku gis nag conférence de presse bi nga xamante ni imam Omar Ndiaye ak daara soxna Awa Sarr def nañ ko tey mu nekk innovation nit lépp lay def da nga ci war a innover bu njëkk conférence yi da ngay xëy rek gis baas ñu teg conférence waaye léegi lépp ci média bi lay dox ba tax na tey ñu def benn conférence de presse pour yëgal ko askanu Grand Dakar bi ak képp ki def ko lu baax am na ñoo xamante ni bu gisee vidéo yi ci la ñuy jàpp def lu baax te duñu leen gis ba tax na tey conférence bi nekk le 12 juillet fii ci en face centre de santé Grand Dakar ñu ngi ci woo ñëpp képp ki nga xamante ni soppay Seydina Mouhamad nga nekk biir Grand Dakar di parents d'élèves yi jàngee ci école bi ñu ngi lay woo ci li nga xamante ni mooy conférence bi ndax xale yi dana am fête bu rëy ñii dañuy vacances ñu yóbbu leen ay Lac Rose ñii ñu yóbbu leen ay Saly ñii def naka su dul noonu waaye ñii dañuy vacances pour tëj école bi jàngul alxuraan te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraan yàlla ci moom la ko jaarale waaye yonent bi nee na alxuraan li ma quri'a ku bëgg sa aajo faju ci zahir ak baatin tey ak ëllëg na nga ñëw ci bis boobu muy conférence bi le 12 juillet à partir de 15h nga xam ne tànk yi ngay jóg pour ñëw yëpp yiw la toog ba nga fay toog ba nga ñibbi yëpp yiw la nit ñi ngi leen tuddee ay sabar ngeen dem leen tuddee ay soirée ngeen dem lii conférence bi nga xam ne xale yi ñoo war a tari te alxuraan fu muy wàcc barke dafa wàcc dana profité ci yu mel nii kon incha allah 12 lay doon fii en face centre santé Grand Dakar muy école Awa Sarr soxna Awa Sarr beneen bi nag mu am ay table banc yu mu bëgg mooy yéen toog innovation la ba léegi ndax bu njëkk xale yi danaan jàng ci table banc yi di am jafe-jafe ndax man mii rek toog naa ci nekk à l'aise bëgg nañu xale bu toog ci table banc yi nekk à l'aise nekk tranquille ngay mën teg sa téere di jàng nga mën a sol lu rafet ñëpp gis la xam ne kat fi nga toog ña toog ci école privée yi ëppalewu ñu la dara te lépp lu baax ci alxuraan nga ko war a def lépp lu baax ci alxuraan nga ko war a def moo am ay defkat lu baax yoo xam te ni ustaas ñu ngi fii biir Grand Dakar ñii nëbbu nañu ñii nëbbuñu am ñoo xam ne bëgguñu kenn xam leen benn bu si nekk 35000 la muy table de banc yi pour xale yi mën ci jàng école tëj na 3 mois la am weer balaay école di ibbi bëgg nañ table banc yëpp mat te si conférence bi aussi le 12 bëgg nañ ñëpp def seen participation ku su mel ni Khadim Fall imam ràññee na si jëf ju baax ndax bu ñu tuddee si tur nee na def jëfkat lu baax si jumaa ji loolu lu rëy la ñu dem ba ràññal la ci lu baax ci néegu yàlla wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa ñu ngi lay woo ci liggéey jumaa ji si liggéey daara ji muy table banc yi benn bu si nekk 35000 la léegi ñu soxla si nombre bi 40 muy 1 million 400 loolu ñu ngi si tàllal loxo yi bu baax a baax Adama Diouf imprimerie borom établissement Serigne Sall def ko lu baax la mi ngi fii si wetu centre bi def ko lu baax la muy def ko lu baax la muy taalibe Serigne Saliou imam mi ngi lay woo boo déggee kàddu yi ni nga ñëw direct ci jumaa ji numéro imam dinañ ko def ci écran bi incha allah nga ñëw jàpp ci table de banc yi Njaga Maroon aussi ñu ngi koy woo muy ku baax ki nga xamante ni def ko lu baax la Grand Dakar moo ko ñor Grand Dakar moo ko ñor Pape Abdou Boy muy PDG Boy Sécurité Police kooku bu ne bëgg na Grand Dakar da nga koy gëm oustaz dafa jël ay entreprise am exposé ko fii ci Grand Dakar dafa restaurant NGB def ko ci digg ñaari tali jël ay doomu Grand Dakar ñu fi liggéey ak sécurité conférence muy le 12 imam mi ngi lay woo le 12 incha allah dinaa la gis ñu ànd ak ñoom Pindjara ak ñoom Ngalamu Thiam ñëpp ñëw incha allah dooleel la ndax imam ku ñëw ci bisam war nga ci ñëw parce que ñoom ñoo fi nekkal Seydina Mouhamad ñoom ñoo taxawu quartier bi ñoom ñooy dimbali quartier bi ci diine di woo Iya Diallo responsable coordinateur Pastef fii ci Grand Dakar muy def kat lu baax moom it Iya ñu ngi lay woo ci table de banc yi boo déggee nga jàll ak premier ministre jàllee ko président Diomaye Diakhar Faye ñu ñëw dooleel daara ji di daara soxna Awa Sarr nekk fii ci Grand Dakar te yow ci doomu Grand Dakar yi nga bokk Iya Diallo ñu ngi la ci woo ABS Alioune Badara Sarr mooy coordinateur mag bi Pastef ABS muy def ko lu baax oustaz kooku dama fekkee mu dimbali ni ci tabaski bi te xamul ko mu dimbale sax téléphone rek la nga ko woo def ko lu baax la ñu ngi lay woo incha allah léegi kooku da ci jot balaay suba bëgg nañu yow sa mbir ñëw incha allah réew ABS Yaas Diallo aussi ñu ngi ko ci woo Yaas Diallo doomu Grand Dakar la Grand Dakar moo ko ñor Baba Ndiaye l'infatigable ki nga xamante ni bëggul lu dul Grand Dakar fu ay Grand Dakar xew dina fa ñëw taxawal la Baba Ndiaye borom ITV waaw borom mouvement ànd sigil Grand Dakar ñu ngi lay woo ci table de banc yi nga xamante ni daara ji bëgg na ko
xale yi mën cee toog di jàng normalement. di woo Junior Diakhaté moom mooy def ko social. réew tubaab yu bëri daf fay dem. fu ne lay dem keroog la yóbbu bii paas la yóbbu association am ñëpp. daggal leen ba ñu dem Paris. def ay social partout dans le monde kooku tubaab bi day liggéey ak ñoom ci lu ne. te table de banque moom kese mën na ko ñëw def. lii rek moom rek mën na ko yëkkati. Papa Diakhaté Junior ñu ngi lay woo si table de banque fii si école coranique Awa Sarr. Djibril Wade monsieur le maire de la commune de Biscuiterie kooku sama papa la maa koy woo moom waaw sunu papa la waaye dama ciy xeexee nit moom ku gaaw loxo la ba noppi jëfam yëpp amul wax Mouhamed Djibril Wade jëfam yëpp amul wax te liggéeyam yëpp ci daara la ak jumaa yi wax dëgg yàlla Mouhamed Djibril Wade imam Omar Ndiaye mooy def conférence le 12 juillet mi ngi la ci invité waaye nag taalibe yi ndongo yi ñoo soxla table yi ñuy jàngee table yi nag benn bu ne 35000 la te main d'œuvre bi laaj ñu leen ko matériel lañ bëgg pour joxe table mu nekk 1 million 400 Mansour Diop ñu ngi lay woo ci table de banc yi Mansour Diop ñu ngi la ci woo grande waaw mooy ku baax ku mën social baru waaw ñu ngi lay woo ci table yi man xam la moo métti oustaz na ñuy feeñal yii parce que gars yi ñu ngi def lu baax de bañu ma ko waaye fan kay def yaa rek a xam de waaye fii gën a yaay nag bu ngeen ñëwee fii rek du ngeen ko baax ndax da nga ni toog muy dox amul waaye tëdd muy dox am na ndax boo génnee àdduna li nga fi def tey xale yi lu ñu toog di jàng alxuraan nii da lay fekk si ba fi nga nekk kon nan profité aussi def lu baax baax na waaye xam fa nga koy dafa baax nit dina def lu baax si benn mbir fekk yaa ngi ci am tuyaaba fekk amoo si tuyaaba waaye boo ko defee fa nga ko war a def ko yàlla diglee nga def ko foofu billaahi dina la fekk si kon Mansour Diop président ñu ngi lay woo si table de banc yi ak xale yi bëgg jàngee Diène Camara ñu ngi lay woo président Diso ñu ngi lay woo si table de banc yi Diawara président Diso ñu ngi lay woo waaye nag di woo monsieur le maire Badara Gadiaga dana bëgg sax yow boo tegee TFM nga waxaale lu mel ni lii doomu Grand Dakar nga day tiitaroo Grand Dakar bu toogee TFM Grand Dakar lay nooyee te Grand Dakar rek la bëgg Badara Gadiaga imam Oumar Ndiaye dafa am daara fii si Grand Dakar école 6 Grand Dakar jumaa ji daara gi tudd école Awa Sarr xale yi dana bëgg ay table yu ñu jàngee muy 40 table muy 1 million 400 moom képp mun na ko def Badara Gadiaga te bu si jotee vidéo bi billaahi da si ñëw wallahi azim waaw Badara Gadiaga dina si jàpp te bëgg nañ boo toogee jàkkaarloo nga lancé ko bëgg nañ sa patron lancé mbir mi ñëw fii tamit c'est soit daara ji waaw kon bu ko defee loolu moo doon kàddu yi man maa ngi si woo sama benn papa dinaa mettre contact ak yéen Badou xam na ko muy Abdoulaye Mari Ndiaye kooku innovateur la bëgg na bokk présidentielle 2029 fii Sénégal kooku ay avion lay créé ingénieur la mi ngi Bordeaux coordonnateur am laa jox numéro boo ko woowee bu yëgee lii wallahi azim da koy defar ba jàppale leen li si kaw Abdoulaye Mari Ndiaye ñu ngi lay woo si table de banc yi xale yi bëgg jàngi borom 3A Oumou Kalsoum message bi jàllale naa la ko na ko jot ñu ñëw jàppale waa daara ji incha allah rabbi kon nag mi ngi noonu képp kuy nooyee Grand Dakar na nga ko wàcc xam ni lii mooy diine lii mooy islam waaw Thiam Teranga ndeysaan moom def ko lu baax la Thiam Teranga def ko lu baax la oustaz yi imaam yi ñoo la woo waaw Thiam imaam yi ñoo la woo as ndaw nukumaan imaam yi woo nan la ci table de banc yi kon nag mi ngi noonu beneen bi oustaz mooy parents d'élèves yi dama bëgg ngeen defal ay reçu bu nekk 100 lay def nga jox ko parents d'élèves yëpp jox ko waa Grand Dakar ak communicateurs yi ñi journalistes yeeg parce que ñun porte de voix nabiyen yi fu nu toog ñu jaay leen seen carte yi ngeen def ko ci daara ji loolu xalaat bu may joxee la bu ngeen ko defee ngeen wax ko Badou ñu toog ci def ci benn conférence presse mu leer naññ toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.